overdose me girl, me my girl. Allô, Cheikhou. Aya, man la Cheikhou. Si xamna ko kay. Wow. Dama la soxla won. Dama soxla. Wa ci jardin. Ba jam la. Han? Mun nga ma jitt may ñew ci kanam. Wa d'accord, may ñew legui ni. May ñew legui tout de suite. Aya. Wa Cheikhou, Cheikhou li nga sol? Boy, man instant ay reg nga def quoi. Yo nga wo mo bama ñew ma yaakar lu ne nga may wax nga nan ma ay boy Cheikhou. Boy, sa carrière dang ko bëgg jël def ko comme mbuusu ndox quoi. Lu jot bënn la yow Cheikhou wala do Cheikhou bima xam boy xolal yaangi bëgg waye di dé yow ak Cheikhou boy du combat mën na né bu doon way la yaay wali sék moy Ousmane Keita lolu mën ta dem boy du sa nawlé tékiwul dara ba dara du dara boy nit da ngay xam sa valeur Cheikhou du yow ak mom kon lolu nga gis mais lolu mom bax la nañ ci bay xel bay ci xel dé OK na la wo après hein dajé boy wala mo da nga ñak jëm boy boy ci lan bo mëno bay adja xuma nga top boy bi rek né doko bay lan la boy yow ya gis dama ñak jëm man xamna ñakuma jëm parce que dama bëgg lan moy affaire de bëgg yow ya ngi ni boy xolal lekko nana to boy xol ni nga toll suñu sama sax dama kay bay mais mënuma ko mëno bay boy bi ngir yalla boy xamal lan la sama japp nga japp la ma su fekke boy adja mi ngi né adja boy mi ngi né boy ya ngi doflé ya ngi commencé doflé boy adja mo ci deux rue boy nga ma du mom Aja mo fi rek yo boy aja dañ ko ci boris deux rue boy eh c'est quoi est-ce que xam nga bama nangul ni ma bëgg damay xaru xaru pour lan parce que aja nañ waxante deug aja dafa met trop ni di gis alalam mu lèr ko ne li moko mom te mënu mais aja dafa fekk lan dafa fekk lan OK comme que nangoma expliquer lu leer manoma jox aussi réponse bu honnête man jël na sama décision au pare ala boy lo bëggoon pacci bi la bëggoon bay pacci bi waaw na nga le waxal ma jaala ñala lay jaar bi jox ma 8000 yi ma seen na boy boy comme yëpp ma lañ jaay pacci ko na grand matar xam na ma ñom duñu waxal day ñëw rek jox ma xam nañu kalte lay jaay yi ma seen na wañu graw defal 4000 ma seen na baax boy mi na day tout nak defal 4000 ma jaalu quoi ni sama mun ko jor quoi wa graw joy 3000 ma seen na graw wa graw taxi 200 ma jaalu ma seen na graw yoll wa kay yo boy ñogaan nga de am non man ngay dama don waxale sax da amna xalis bu may yaakar bu ma jotté rek après na ñeu jël Cheikh yow faté nga dé jigéen ñi bayr nañ xana mo sé ma fi nek ci jigéen mëno may sama jaam adja écoute moi adja marque téléphone yi bar nañ fi trop lan mo tax nga bay fi yépp dem jënd iPhone c'est parce que dang ko bëgg nik lim bëgg moko sonal da ngeen sama bëggel ci yow sama xam fan la nek ci man faxas na ko bu yagg mu de mais nekul lu ñuy gis ma ngi dem nak ima la bay ci xel yaay sama wëru way fetti de gi dat say pour so xol bi nat baby sama ajana am nga bay yaay bay de ko sil ñu lay mais aji la mo sa problème setna depuis lor ma ngi lay top de la avoir sama sentiment mu no fex ba accepter ma lan la
actuellement l'air na ma am na ko nek wa yow yow ma nga gis kuy jënd dal def tanku nen aja aja yow def may teure di lo yeah luma la jox na may dello wa père sa dal yi ndaw na est ce li na ma jot boy dal yi boko solé 2 jours day bayyi ya ko wax sama solé 2 jours day bayyi waaw day ubbe ko ara ubbe ko waaw mais 2005 waron nga ko wañi nak wa fa lol lol ba ba baxna ok jajeuf wa merci beaucoup waaw bismillah bu ko defé ñu fassiyene barkeru rek ndax ku dégg baat bi xamna son wax dem ci ay jàng lañu fanaan bu ñu joggé fi ñu war jàng ñor ba xomba ndaysan way Cheikh Abdoulaye mi day sama wërëna wo xamné mënu ko bañ dara dama nan fuma wo damay japp ñu damay bayyi ma japp lepp ñëw bu ci ndaysan sama tar mu ñu sama tar sek jàngal xassit wax lay nuyu mom ni ko baax wax na nga suma démé Dakar danaka ci mom lay nek kon bismillah ñu barkeru tout rek ndax yusuf nagal fi ci ni kon ñu fassiyene sanni barke bi ci superman nawe kanja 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 aja tay dama ñew pour ñu waxtaan comme que nango ma fek ci lima bëgg muy bëggel ma la bëgg def na lu ne yow gisoo lolu legi dama bëgg tay a partir de aujourd'hui nga wax ma lan nga bëgg man jaral na ma lepp lepp lo bëgg nga wax ma ko ma def ko tay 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 pour que nga man nga nek samay loxo man lolu la bëgg prêt na pour lepp Paré nga pour lepp. Paré na pour lepp. C'est sûr. Si. Demal nga aji wèr bi nga tek ko sama loxo. Ma aji wèr bi tek ko sa loxo. Aja lo tax nga bëgg mo. Ñewal ñu tok ñewal ñu pello. Lo bëgg dam koy dé. Yaay sama wèru way. Fetti de gindat say pour so xol bi nat. Baby sama ajana am nga gena waaw boy ben ne ñaar nga kay jaay ben ne fan wer fan wer waaw fan wer lay jaay xana ne dem ay gagnant mbo mbo yow yabaati nga magam jëm woor ba heure bi nga taxaw loko fi diko wax lo dama xamne nem bu jaay 150 wala nem bi day am ciut wala dang kay baxal diko wajal lek nen bi nan la monsieur bon appétit tim yeen li passé da nga wara wañi diw wañi mew ak nen tay dund bi yépp da yok Okay, bébé Cheikh. Waaw. Naka bien ci diam. Sawa. Sawa, ini Fatou. Fatou, mën ci bi. Am joxal mako xaliss nak ci dama ko yaakal. Xaliss natou. Wa. Mako yaakal jox. Wa, wa ko lo. Wa bébé Cheikh. Wa lepp jam, yow borom ay gaay dara ci café boy. Xana tay di nga dara bok. Am. Marka may deng. Fala. Kol gi ak kol gi di ñëwa. Dal na yok. Ya gi fo ay. Ko ko lek def ko ci café gi. Okay inshallah am ben problème. Do to ma réssi ja at. Do. Parce que xalé bi néna da ma gis ci mbéd bi téw na ma man na woy man ko woy man mo tuddu man ko Cheikh. Da def may woy. Ay Cheikh mo Cheikh. Man de pa ko no no. Ba jali wali man. No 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 waram ci ta bu neex li waaw eeu bo ka sa ko yoni ngam eeu waaw mori mi ci ndar mori mi di walo ali be ma bali be eeu zero zero sa xale bi bro na xam wa na ko jam cool copain nice wa sante yalla fa yoro mo ne bas nga jappale ma ci kan moy bas mo ne bas la nga am kan moy bas so way yow magam jëm nga fekk ko fi nan ko ndax yoro mom mo wone bas man xam ma koy bas sax di boy so japp so ngi ya bo rema na ba gan nga dimbali ma ci quoi non lu son nguy ma bu dé bas de dané la man de dama yor wi wéccatam mo ngi lay naxalé billahi man bas joxuma dara bas mo may wax lolou mané bas la la bu ko nga jappalé ma ci mané bas nga na mom
passé la jox ma jëna sa way yow denko ma xana man fi la dekk ñi ñi may andal sax te ken xamu ci bas mu musuma gi gis ba ba sax ba ba may jox be wéccé tam merci jërëjëf jërëjëf wa ay wa Ahmad bas man dama ko xam ba ba may jox xaalisam man fi sax mu woratu da ngay ñew taxaw ñu lay kay jiñ ay sañ dootuma reé ci ja ad do wa me cheikh siar na la de wa me modou wa naxama gen yaay cool naxam koor ya ci kaw di dor muy daano wa yalla baane les bari wul leg mu jeex inshallah leg mu jeex ya jeuf modou ay modou hey wa me cheikh la naxam lepp jama a nice naxam koor gi nak moy baax ha me naw nga ñala gis baye